يا نور الهلال أقبل تعال. Pulo bàyyil kii Pulo tey bisu suñu kër de xoolee Pulo man xam nga ne bisu man mbégte la keroog mu nekk si weer wi bàyyi bisu mbégte la moo tax ma ne ko taxawal. yow yamal nag defal nii. doo dégg nag xam nga ne defal nii xam déedéet xam nga ne defal nii waay. yow yamal nag yow ande kam defal nii dugal fii. xam nga ba sa yab nag magam jëmm laa du ma bàyyi sama yitteem ñëw sa kër nga bëgg ma lii kam dugg sama kër lii dugg. jëwriñ Barça bi rek ñëw wal maa yow Barça bi nga ñëw amul solo àddina amul solo waa demal rek man ngaa ñëw léegi léegi kaay kii da bëri problème ande kam yow taxawal yow tamit tournel waat naa ko si dërëjee tournel waat naa ko si dërëjee borom Touba su ma ñibbee du ma ñëwaat yow Pulo yow mënoo nekk comme nit looy def nii ande kamal do tur bale rek sama gaay ay Pulo رنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء. Pulo moom xam naa ne su ma demee moom ñi mu ma wax dara li ma wax fii sànq léegi ak li ma ko indi xam naa ne fi mu toll nii daal am naa fi baax moom ana mu sax asalaamaaleykum. salaam Massar nii nga war a def ndax bu la kenn yam nii nga war a def macha allah nii nga war a def ndax bu la kenn yam ande kam toogal bi pare toogal yow Pulo de la mel ne moo la téléchargé Pulo nag man cooli laa bëgg. xam nga yow doo yaa ngi dégg dégg xam nga doo dégg lu xewat waxoon naa tubéy bi bu mu fi ñëw ak yére nga dem si mi yére bi ñëw indi tubéy man maayo kilo ba laa la waxoon léegi man nag Pulo fii laa mën a yem. Pulo am na loo xam ne Pulo nag bàyyi yaa ko war a bañ. Pulo waaw Pulo yow doo rus sa mbokk yi ñëw ande kam taxam présenté waaw ñi moom ñëw. o woni Mamadou o woni kawma Mbad Baye Fall teel ak pour kenn du ko def suuf kaaw ma dam o ko kawma kaaw ma ande kam yow looy def nii Baye Fall fii moom kan moo fi dee dafa am ab néew wala nu mu fa demee noonu. nii di laa gisatee suba léegi affaire yi ñu ngi may bëgg a sonal wante ande kam loo leen wax noonu non du dara du dara. jàkka ja la doon wax sànq sa ibig jumaa ji sànq neex na saari dafa guddoon sànq loolu la doon wax dégg wax nga dégg ande kam Mamadou yow banka si tànki kana danga son trop sax banka si tànki waay trop sax. ande kam ñii su may mbokk leen kii suma jarbaat la kaam nan nii dëgg la waaye yow Pulo est-ce que jënd nga kay loo defaree gan ñu reer ande kam wax nga dégg taxawal xamoon naa ko moom lay xalaatee suba léegi am na bitik ayoba bi ñuy wax foofu noonu Daara Mbayeen waaw andi kam foofu après dinaa la jox 50 000 nga jëndal ma ñaari saako ceeb Pulo ñaari diwlin wuyu ma biteel yu mag wuyu ma Pulo wuyu ma ak li si war dem lépp boobu ngay wax noonu xam naa ne sa mbokk yi xamuñ ko yaa ngi dégg ayoobe nag yombalal la ñëpp léegi ayoobe mu ngi jaay paquetu miskit 15 kilos yoo xam ne 125 dong lay jar te xam naa ne ñii dëkk bu lañ jugee miskit lañ gën a bëgg si ceeb déedéet bàyyi si ngay def waaw ñii ayoo baa ngi jaay ceebu waale bi ñi xam nañ ceebu waale mu ngi wax biscuit ñii xamuñ ceeb ayoo ba caaku ceeb ñetti téeméer la koy jaay saaku ceeb bu mag ñetti téeméer andi kam taxal ma àggalee jëwri taxal ma àggalee hande saaku ceeb bu mag ñetti téeméer ñetti paquet biscuit xam nga ne ñii xamuñ ceeb nag Baye Fall Pulo tey bu rey bokkam yi Baye Fall nag ñii xam nga ne xamuñ ceeb miskit moo gën andi kam yow bay ma sa taxawal ngay wér nii rek mel na nagu dee andi kam doo taxaw ñetti paquet biscuit nga may jëndal paquet warga 25 yooyu noonu bi jëndal ma ko barada kaas warga kutam wala warga kutam lan mooy ko yooyu kutam mooy lan warga kutam mooy seen warga bi warga bu defaree Fuuta wax nga dëgg warga kutam ben warga neex warga neex leen bëgg kii fuuy na de waaw Baye Fall nag kolal ma lii nag lii nag avec ça nag ñu ne nag léegi nag ñoo benan de waaye yéen tamit nag ande kam yéen guddi yoo la bëgg reere
place boobu nu mu tudd. maa waaru ñii bu leen di nag ginaar di yàq sa xaalis bi ceeti gi rek ñuy wax gertooñ. ñii fuuy nan torop nag. ay waay alan mooy gertooñ do sax man laa xamul. mooy ginaar cekket mooy foofu noonu place gankal andi gankal doxantul fa gankal boo demee mën na laa jaay pëndes boo xam ne yaa ñoom nag benn ngeen nag waaw soo demee nag wax ko mu xoolal la bu baax bu duun man de amoon na boo xam ne àggoon naa fa ba ma ko jaayee am naa ci 1 mois jeexul mu ngi noonu sama kër soo baaxoon sax si man mën naa kaa andi ma bokk ko yéen waaye baaroo longo waaw dëgg la la wax dëgg la la wax. baaroo man longo mii wallaay ndax man mii sa tàmbali waayu koor gi laa jëndoon ak ginaar. boobu ba léegi tey ñii seleen fas yéene ndong. kon nag toogee amatul. su ma sañoon du dem gaaw sa gànkal mais jënd kat balaa moo gën a naaj. ndax am na gan yu war a ñëw moo gën de. kii nii mu may xool ni xam naa ne xiif na te bët yii dugg nii yàpp rek moo koy génne bay faal xam naa ne ñun buñ toogee ak ñoom fii duñ fi gaaw a jóg ñëwoo ñu dem doxantu ndànk àgg foofu andi kam ña leen demaale foofu bi leen demaale. ah da ngay dem ci gankal gànkal ba ak ayóobi ba. waaw mu ngeen jënd foofu ay ginaar waaye nag pulo ñii nag seen yére yi war andi kam taxawaay bala maa ñëw na ngeen sang seen yére yii ngeen simmi ko caaya bi foofu dafa ko teew dinaa ko jox Cheikh Omar mu ñaaw ko dinaa fa jaaraal jëndal leen ay caaya ak ay garam mbubb anani Cheikh Omar mu dëkk Daara Mbayen mi ngartaan mi yahi رمضان ليتك دوما قريب an sambar jatti gorgol ma samba an dalen sambar jatti dem. andi kam wattat min hen mbimi an jatti dem ma samba. bo wakatal ba dugg ci kër bi rek dem teen moom gënal dugg ci kër gi wallahi kam samba soo wakkee ba ma génn si beddel bi. andi kam yaama yarde soo gindee fi sama jikko bi an samba nanta. andi kam suma nijaay dama tooñ kaami nana indi Allah dama tooñ mano ko indil mi doomu kadel bi mu dem indil mi doomu yaramati bi nga kam ne suma nag bu mag bi sag moo ko mag bañi kaw bañ suufi dafa wadde man kaw ma taadi fii dafa am góom kaw mu bëgg wax kooku laay takk andi kam man takk ma kooku takk ma hay waaye pour lu liggéey dara nekk ci sant yàlla la. looy jooy nii la waxal alhamdulilahi rabbil alamin andi kam bu mu wax la yow timit maa ngi teen lan فالشوق طال